xamante ni ñun ñu ngi koy dund ñun soxna Ousmane Sonko ñun ay njabootu Ousmane Sonko ñii di ay doomam ak suñu borom kër gi di Ousmane Sonko defe naa ni histoire du Sénégal bi mu taxawee ba tey mosuma gis benn homme politique boo xamante ni mi ngi koy dund wala famille mi ngi koy dund mais nag alhamdulilah ñi ngi jël yëpp teg ko sa loxo suñu borom subhaanahu wa taala parce que jullit moom chaque jour lu la dal rek danga naan alhamdulilah ala kulli xaal gëm nañu suñu borom moo ñu ko teg mais nag ndimbal la ca fekk loxol borom. tey nag bu ñu gisee jigéenu homme politique boo xamante ne sa jëkkër homme politique nga jël micro tey di wax ndax génne li la naqare liñ naan xol du oom bañ koy bës. coono désespoir ak fitna gi nga xamante ne teg nañu ko teg ko suñu njaboot moo tax ñu génn di wax ak population sénégalaise xam ne nag ñi ngi muñ nag ñi ngi muñ de. metti na trop nag mais ñi ngi muñ mais incha allah suñu borom bés bu ko jeexalee dina jeex mais nag il faut qu'on prend les Sénégalais en témoin ñu xam li ñuy dund. dañuy gore nag ba dee dañuy gore ba dee kenn duñu dégg ci dara dinañ gore ba dee mais y a des choses yoo xamante ne aussi